بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيد السادات سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن الشيخ الخديم رضا خالدا مخلدا مع النبيين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا mbokki soppe ILAF TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi am mbégte ñëw ak yéen ci suñu ñetteelu waxtaan ci waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi koy waajale màggal gi yàlla nañu ko fekkee ak jàmm ñu bëgg a waxtaane tey lenn ci njàngale Serigne Touba radiyallahu anhu muy li nga xamee ne jàngale na ko ci li ñuy wax talabul ilm muy sàkku xam-xam ndax xam-xam dafa nekk loo xamee ne moo war a jiitu lépp lu waay war a def rek ci àdduna ak lu mu man doon danga ko war a xam soo ko xamee nag soo jëfee mu mën a baax wàllu diine tam noonu la lépp luñ ciy jëf rek war na fekk ñu jàng ko xam ko moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu yàlla na nu ko yàlla fayal mu jàngale sàkku xam-xam dayo bi nga xamante ne moom la am ak naka lañ koy defee ndax gëm yàlla bi nga xamee ne waxoon na ne moo war a njëkk awwalu ma awjabahu rahmanu qat'an ala al mukallafi al imaanu li yàlla jëkk waral ci jaam bi ci lu wér mooy mu jiital gëm yàlla nag dañuy xam naka la boroom xam-xam yi nee nañ gëm yàlla ñett la aqdun fil qalb nutqun bil lisaan amalun bil jawaarih gëm yàlla lu ñuy fas ci xol la lu ñuy wax ci làmmañ la lu ñuy jëf la ci sunu ay cër yooyu yëpp nag dañ ko war a jàng xam ko moo tax xam-xam dafa am solo lool ci dundu doomu aadama al imaamu al Ghazali radiyallahu anhu dafa wax ne al ilmu bila amalin junun xam ba pare bañ jëf nee na loolu ndof la maanaam ñàkk xel la pour wane xam-xam yombul du ne danga koy bëgg rek am ko waaye bu la yàlla mayee chance ba nga am ko ne da nga war a jëf waaye mu teg ci ne wal ilmu wal amalu bila ilmin la yakun jëf te xamuloo nee na mënta nekk foofu la wax bi ne moo tax nit ki il faut mu xam doo ko jëf ndax boo xamul bëgg jëf li ngay jëf amaana du baax qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fi kitaabihi tazawwud as-sigaar ci téereem boobu nga xam ne moom la tudde yóbbalu ndaw ñi yaa ayyuha sibyaanu la tashtagilu an il-huda wa bil-ulumi ishtagilu fashtagilu bil-hifzi wat-tilaawa wajtanibu majalis ash-shaqaawa ey yéen ndaw ñi bu leen sàkku leneen lu dul njub ak yàlla bu leen leneen yitteel lu dul njub waaye nag ku bëgg jub moom wa bil ulumi ishtagilu na nga sàkku xam-xam mu teg ci ne fashtagilu bil hifzi wa tilaawa ku bëgg xam-xam nag da ngay yittewoo di mokkal di taari waaye wajtanibu majalis ash-shaqaawa su fekkee bëgg ngeen xam-xam na ngeen moytu fréquentation yu bon yi grand place yi nga xamee ne day yóbbu seen dund yépp ci ay wax yoo xamee ne amul njariñ waxi football waxi làmba wax yu mel noonu di wax na li wala laa nee na majalis ash-shaqaawa grand place yooyu nga xam ne duñ fa wax dara lu lay jëme kanam ci sa àdduna wala ci sa àllaaxira nee na ngeen moytu ko mu dellu Cheikhul Xadim ca tazawwud ash-shubbaan
yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. yéen ndaw su fekkente ne bañ ngeen am gàcce ëllëg na ngeen jiital xam-xam balaa ngeen di jëf. waaw boolaa liggéey xamal li ngay liggéey lan la, boolaa jaamu yàlla xamal li ngay jaamu lan la, wa illa gàcce la lay indil ndax da ngay bëgg a def te comme xamoo boo defee def erreur loolu gàcce fi la yem. su ngeen bëggee jàngale ëllëg jàngale, su ngeen bëggee joxe xam-xam ëllëg sàkku leen xam-xam. fa saari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bittafahum. nee ne na ngeen njëkkante sàkku xam-xam ndax lu baax dañ koy njëkkante. foofu rek la yàlla maye nit ki muy njëkkante mooy ci lu baax. wa fi dalika falyatanafasi almutanafisun. kon xam-xam dañ koy njëkkante. bul bàyyi kenn dégg nga de di sàkku xam-xam bàyyi la yow déedéet sàkkul ni moom. su ko defee wa jaahidu nufuusa bi tafahumi ngeen xeex nag ak seen bàkkeen ngir lu ngeen jàngale ngeen am ci dég-dég bu wér, dég-dég bu baax, ràññee. bu leen yàkkamti, xeex leen ak seen bàkkeen ba xam-xam bu wér boo xamante ne dégg nga lépp loo wax dëgg lay doon, lu baax lay doon, waaye lépp looy def itam lu baax lay doon. wa qaala aydan fi tazawwud ash-shubbaan wa'lam bi anna man aba taalluma waqtasibaahu sa yulaaqi nadama. mu mel ni dañ ne ko waa kii bañ a jàng na ca ba mu nee xale mu ne képp koo xamee ne bañ nga jàng ba nga nekkee xale soo màggee danga ko rëccu sa yulaaqi nadama. kon nag mu ne wala tuaxiru taalluma ila kibarikum fa daaka yuxrimu l-ula. bul wax ne non naa bàyyi ba suma liggéey wàññeeku, déedéet. naa bàyyi ba retraité, mu ne déedéet. naa bàyyi naa xaar ba am jot, mu ne déedéet. bu leen yéexe sàkku xam-xam xaar ba doon ma, déedéet. lu tax mu ne fal mawtu aqrabu wa adha wa amar. ndax dee moom lu ñu jege la te lu raglu la, waaye lu metti la moom dee. li ci gën a doy waar mooy wa baxtatan yaati wa ma anhu mafar. buy ñëw lu tàggoo dafay bette te kenn mënu see mucce wa ma anhu mafar. loolu tax mu nekkoon buñ ko yeexe nañ ci gaaw. fa kullu man lam yubaadir fi siba, képp koo xamee ne gaawantuwoo dem sàkku xam-xam ba nga nekkee xale fi siba ila taallumi sàkku xam-xam wa qaadahu hawa topp nag sa bànneexu bakken nee ne fa qalla an yanaala fihi matlaba. kooku moom néew na mu am ci xam-xam li nga xamante ne moom lu bëgg. lu tax il faatahu taysiruhu waqta siba, ndax ba mu jàppandalee dafa wees, ba mu yombee ci yow dafa wees, moo tax nga am ci li nga bëgg du yomb. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.